mbokk internet yu Sénégal live ñu ngi leen di nuyu comme chaque fois nag mbégte la ñuy am ñëw ci seen numéro bi nga xam ne mooy Pôle Éthique andi fi ndaanaan modèle tey aussi ñu am plaisir andi fi koo xam ne mën nañu wax suñu doyen la suñu kilifa la ci métier bi ñuy def te yéen aussi nu ñu kontaanee andi ko fi noonu ngeen di kontaanee di ko gis wala di koy dégg tout le temps ci rajo yi muy Alaaji Assane Gueye Alaaji Assane nekk journaliste ci RFM ci groupe Futurs Médias ñu balaa ñu def dara dañ koy bàyyi kàddu gi mu nuyoog mbokki internet yu Sénégal live Alaaji Assane ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ndeye Mbose am mbégte vraiment ànd ak yow ci Sénégal live di ziar seen internet yëpp di rafetlu gisewaat bi ndax pour internet yi xam ko jaar nga ci kër gi vraiment wane fi xereñ ak yar gu mat sëkk donc mbégte lay am bu mu ñëwaatee gis la ba tey toujours dans le métier ñu daje nga bëgg ma waxtaan ak yow waxtaan ak Sénégal live waxtaan ak seen internet. merci beaucoup Alaaji Assane mbégte gi nag fii la ëppee parce que saa ñu bokkee jotaay tout le temps lu mu dee nee nga ñu dindit li defeel nii donc jàngat lañ ci jëlee saa su ne donc ñun ñooy kontaan di bokk ak yow jotaay waaye mënuñu wax kan mooy Alaaji Assane dañ lay bàyyi nga waxal sa bopp mbokki internet yi modèle bi nga xam ne askan wi dañ ko approprié wu seen bopp kan mooy Alaaji Assane. bon ni ko sénégalais yi di waxee rek wax ci sa bopp moom yombul modèle gi moom dama la ciy gërëm rek xam naa ne da nga baax rek moo tax nga wax ko Alaaji Assane daal doomu Thiès la bu jàng fii Sénégal jaar lycée El Hadji Malick Sy jaar université dugg ci métier bi à Dounia en 96 n'est-ce pas jaar Walfadjri ba ni ñu ñëwee RFM lépp nag ki ndimbalu suñu borom ñu mës a bëgg métier bi ba ñu nekk au niveau de la classe de terminale au lycée El Hadji Malick Sy de Thiès bëggoon am loolu yéene def concours CESTI mujjul antu mais yàlla xam nga lu mu tudd rek te ñun dañu bëggoon métier bi am ci passion am ci ay modèle ni nga ko waxee sànq ñu ci bari ci mel ni waa RTS yowoon di xalaat sama mag sama xarit Oumar Seck daaw ma tardé journalam Sada Kane également ci ñoom ñëpp ba tey dañuy jokkoo di ziarante Mamadou Malay Diop et cetera bu dee ca Dunia ga ma jaar nekkoon fa ci loxoy El Hadj Abdoulaye Lam ba ni ñu dajewaatee Walfadjri ak Reine Marie Faye fekkoon booba Mame Less Camara nekk njiitu rajo bi ku ci mel ni Mbaye Sidi Mbaye ndem si yàlla sëñ Sidi Lamine Niass suñu soppe suñu sëriñ donc ñooñ daal ñooñ ci tàggati anam yoo xam ni ñun tam ñu boole woon ci parlu goo xamante ni boole ko ci ba tey ji may wax ak yow ndax maay directeur rajo bi waaye fajar laay xëy di def journal 8h def 13h donc ba ni ko askan bi approprié woo sopp ko ca sénégalais du ñu approprié wu lu baaxul sénégalais yi dañu bëgg lu baax donte nag communication tey bi moom ay buzz ak lu bon lay wane da nga dem ba foog ni mooy li fi bari waaye loolu fi gën a néew ci réew mi réew nit ñu baax la ñu baax a fi ëpp. ñoo ngi lay jaajëfal ci loolu li nga wax nag sànq modèle gi moom mënu fee dëñ macha allah askan week wax ndax saa sooy waxee rek dañ lay bàyyi xel di la may nopp loolu nag macha allah lañ ci mën a teg waaye Alaaji Assane pour dugg ci waxtaan bi dañuy xool li nga xam ne tey moom la sénégalais di dund fi réew mi toll tey ci saa si tembe gis nañu ne manifestation yi bëri na arrestation yi bëri na boñ doon defal benn analyse jàngat mënuñu wax situation chaotique mais yow naka ngay caractériser fi réew mi toll. dama naan dañuy def sur place parce que bu fekkee ni daf nga nekkoon ci métier bi fi Abdou Diouf nekkee ni na ko sunu borom defalee 2000 mu fekk ñu Walfadjri alternance am la première alternance au Sénégal Abdoulaye Wade ñëw ba 2012 ni Macky Sall ñëwee tu as l'impression que boobaak léegi dañuy wër benn garab gi rek demunu dikkunu ci wàllu démocratie laa bëgg a wax dem nañ ci wàllu infrastructure dem nañu ci wàllu koom bi mais ci wàllu démocratie c'est très regrettable que li xew bërki démb ci Ndakaaru xewati fi waaw waxoon nañ fi loi Ousmane Ngom wax fi ay dragon tas ndaje ca Colobane moom lañ defati rek tas ndaje meneen biir dëkk bi donc tu as l'impression que on ne bouge pas te loolu li ko waral mooy dialogue bu mené à un consensus moo fi amul sénégalais yi bëgg nañ wax naan dañuy dialogue rek yi ni mais tant que amuñu consensus juboo ci lenn li nga xam ne mooy doon yoonal gi ci biir politique parce que politique moom football am day am règlement soo amul règlement gaañante day am mais règlement bu il faut aussi ñu juboo ci boo gisee àddina ñuy def ay tournoi de football ay mondial football arbitre tas ñëpp ñibbi dañoo juboo ci règle yi loolu nag moo amagul Sénégal bu subaa ñu ne parrainage ginnaaw suba ñu ne est-ce que duñu dindi vote direct nangam sangam la mairie il faut que nag et je pense et j'espère que cette fois-ci peut-être ce sera la bonne avec l'actuel dialogue bi ñuy def nii surtout sur le plan politique ñu juboo ci ay règles bu ko defee yooyu ay grenade ki dóori liifa ki civilu di jël ay nit di yóbbu ci kaso bi yooyu dakk ci réew mi parce que nag ku yokkul yaa wàññi
may fàttali rek ne mbokki internet yi Alaaji Assane waxee wut kàddu juriste waxee wut kàddu constitutionnaliste ci laaj bi may bëgg a laaj moo tax ma di ko wax arrêté Ousmane Ngom Alaaji Assane ban contexte la ñëwee ci réew mi ak itam ndax contexte boobu mu ngi valable ba tey ñu ngi la koy laaj parce que nekk nga journaliste témoin. yaa ko wax duma juriste mais amul benn contexte bu mu ñëwee c'est des vraiment position politique rek Sénégal ni ko wolof di waxee rek ku njëkk a yeewu sa morom ni ko defaru waatal. moi je pense que loolu rek la ñu fi ne tey gis nga ku lay newoon tey jii ak lan ñu doon dig ca Colobane ci ban fay dajee yor seen i mer gàddoog yooyu tey dinañ ñëw arrivé à ce point doo ko gëm ñeneen ñi ñëw ëllëg di nga ne waxoon naa la ko tey noonu lay demewaat tant que l'intérêt personnel est là à gérer moo tax ma ne il faut que ñu am un arbitre central je ne peux pas être très prétentieux mais mun nañ dem ba am lu xeetoog la ne États-Unis benn constitution boo xam ni kenn dootu ko mun a dandal loi yoo xam ni kenn dootu ko mun di nekk tailleur rek di ko daggee sa mesure nu mu la jotee boo ñëwee solal keneen bu mu yëmbax et cetera donc pour man loolu rek la ak tëradi la parce que ku ne boo ñëwee luy pérenniser sa pouvoir ngay gën a yittewoo que luy pérenniser les institutions en elles-mêmes. manifestation yi ñuy interdire du tey aussi am nañu ay jeunes yoo xam ne dañoo déterminé wu ne dañ koy def bu ñu demee mu am ay jàmbaarloo lan nga jàpp jouir de ses droits la wala braver la loi. non il faut jouir de ses droits tout en respectant la loi aussi parce que am réew aussi mënuñ la ko dénk ay kilifa nga ne marche leen fu mu leen neexee jaar leen ci biir hôpital yi dugg leen palais bëtt ca buntu sarale ba jàll non non quand même loolu ku la ko wax tey nekk opposant ab naafeq la parce que bu faloo suba du bëgg ku ko defal loolu donc am réew day am aussi ak tëralin am ay yoonal am ay garde-fou on est d'accord mais encore faudrait-il qu'on se mette d'accord autour de cela man pour man waxtaan ba juboo ci leen rek laa xam mais pas braver loi yuñ tëral de toutes les façons état bu am fu la du seetaan kenn di braver loi. mais dem marche fi nga xam ne mooy place de l'indépendance aussi ndax yoon war na koo mën a tere. non faut pas nga def fixation ci place de l'indépendance wala Colobane wala neneen parce que ni ñu teree indépendance keroog la ñu accepté Colobane keroog. waaw Colobane ñoom amuñu ñu war a nelaw amuñu ay malade ñoom amuñu ñu war a dox seen soxla et pourtant dañ fa bàyyi nit ñi dox fa keroog c'est parce que yëf yi bu fekkee da nga bëgg ku nekk au gré de tes intérêts ngay waxee réew mi du jóge fii mu taxaw tey pour que man muy yow di keneen bu ñuy wax ñuy wax pour l'intérêt général mais tant que ñu ngi particulariser ces intérêts là problème rek mooy am. mais gis nañ aussi fan yee passé ay manifestants ñëw ba li nga xam ne mooy palais bay laal grille palais bi jafe-jafe yooyu noonu ci suñu réew mi est-ce que war nañ mën a toll foofu bay jàmbaarloog ñi nga xam ne ñooy suñuy force de défense ci buntu palais de la République. bon pour xëy na symbolique bi la nit ñi di regretter yenn yi mais man je pense que ni aussi boo nekkee ci réew. nit ñi am yaakaar ñu ne pétrole feeñ na gaz feeñ na nga ne 2020 année sociale ou 2019 boo nee damay yokk courant bi mais c'est évident que nit ñi dinañ xultu ku ne nag booy xultu ak jàmbat na nga koy defee mais état da nga fi nekk pour apporter des solutions aux problèmes pas pour en rajouter mais nit ñi danañ ñaxtu bu fekkee ni nañuy dundee neexu leen nañuy dundee gis nañ ci tawat d'autant plus que léeg-léeg te demande même est-ce que état bi aussi du parfois ni muy demander askan wi naan serrer la ceinture warul di ci xalaat boppam moom le train de vie de l'état les caisses noires là ou supposées caisses politiques xaw ma nu ñu ko tuddee noonu fonds politique mais nan ñoom tam nañ serrer la ceinture mais munoo janoog nit yi vous serrez la ceinture man ma ne sama gundaandaat di changer oto gis naa nag ñu ngi indi benn rationalisation ci gestion évidemment du téléphone des véhicules et tout mais moi je salue cette décision mais waroon nañ ko def bu yàgg loolu. ñoo lànk ñoo bañ seen taxawaay bi aussi ñu doon xeex njëgu courant bi jàpp nga ne xeex bu légitime la. mais bien sûr bu fekkee ni rek ci courant bi lañ ko yemale lu légitime la mais nag buñ ci raxee leneen ñoom ña ko ca rax ça n'engagera que de toutes les façons les gens de façon générale les Sénégalais doivent faire attention à ne pas se laisser manipuler parce que réew mi toll na ci. tolluwaay boo xamante ni ak jëm ci richesse yoo xamante ni macha allah par rapport à cette exploitation de ces richesses bu ñu deful ndànk rek ñeneen ñi mën nañu dugg ci porox ndoll yi faay yooyu nag la ñu war a éviter nit ñi dugg ci du yomb nag. parce que am réew mënuñu xamandoo lépp suñuy njiit ñoo nu war a gën a dimbali am réew ay njiitam la boo gisee réew yu bari toll fi tey la France les États-Unis dañu amoon ay njiit yu clairvoyants. c'est-à-dire que mën nañ ko sax indi ci niveau diine ji fii Sénégal boo gisee Tivaouane Touba feneen mel ni mu mel tey dañ am ay xalif généraux yoo xam ni dañ doon gis lu sori. ba ci tey boo nee premier xalif sëñ Touba ba ci tey xalif bi 7e le 8e gis nga li ñu fi réalisé entre temps nit da ngay nekk visionnaire. mais bu fekkee da nga ne rek ci ay petite querelle la suba ma jàpp diw ginnaaw suba ma libéré diw ginnaawaat suba ñu saagante suñu biir assemblée mais on ne bougera pas.
wax nga ko sànq benn cercle vicieux lay doon rek dem ñëwaat lay doon mais aussi manifestation yi journaliste nga mais gis nañ ne la dernière fois yàgg na am nag bu ñu waxantee dëgg yàgg nañ jàpp journalistes yi di leen malmené di leen dóor ci terrain bi mais keroog dafa jéggi dayoo en tant que journaliste nan nga gisee policiers yi ni ñuy acharné woo ci kaw journalistes yi nga xam ne ñoom itam dañuy def seen liggéey. xam naa su ma la ne woon waaw ils ont bien fait de dal seen kaw di nga la jaaxal quand même bu dara dul dara sax man journaliste la mënuma far ci policiers yi donc c'est pas normal lay wax maintenant nag loolu mooy côté émotion bi ñu ñëw nag ci li nga xam ni mooy xeltu gi bu ñu toogee rek à tête reposée ñu ne lan moo tax ñii def li nu mel dans un premier temps defuwul mooy waruñ ko woon def c'est-à-dire que yow même un manifestant ku civil waroo ñëw di ko dóor ay koros ak yooyu waxuma la ak un journaliste qui était dans l'exercice de ses fonctions kooku moom da nga koy def ci réew mel ni Sénégal boo xam ne chaque journée oui nous avons vécu des alternances di tiitaroo ko bàkku mais c'est tellement regrettable et dégradant tu as l'impression d'être dans des pays yoo xam bëgguma tudd sax di tooñ kenn la sous-région ñoo xamante ni ils sont en arrière ci wàllu démocratie donc Sénégal bu fi loolu amee ça veut dire que def nañu recul démocratique qu'on le veuille ou non bu ñu demee bay dal ci journaliste maintenant nag ci yan journaliste la ñu dal et c'est là où je profite de l'occasion pour faire un appel à tous mes confrères ñuy identifier wu booy dem ci terrain journaliste dañoo war a xool la xam ni journaliste nga yaa xam nag nooy identifier woo ci wàllu micro bi nga yor nii y a le logo y a les gilets y a tout ça ñu fexe ba ñu xàmmee leen mais bu dee da nga nekk journaliste pare lu ne sa yoon ne ca fu ne nga bëgg faa dugg mais ça kii maintient l'ordre day dem ba dootul xàmmee kii moi je pense que ci côté boobu rek xëy na la confusion mën a amee mais lii may wax nii dàqul ci lenn le fait que je condamne fermement vraiment cette agression contre les journalistes. Journalistes yi nag tonton Aladji Assane macha allah bu ñu génnee rek da nga yaakaar ñoom ñooy dem manifester ji. macha allah ndax nuñu suñu tolluwaay bu ñu génnee ñëw ci terrain bi da nga yaakaar ñun ñooy dem ñaxtu ji ndax ñu fiy woote ne ay journalistes lañu ay reporters lañu bëri nañu ba de telle sorte que policiers yi seen bopp bu duñu ràññee ku bokk ak ku bokkul foofu noonu lan nga yaakaar noonu lañ mën a def ba assainir li nga xam ne mooy suñu secteur bi. mais c'est le rôle de l'État ñu ngi def nañu un nouveau code de la presse léegi mu des ñu appliquer ko bu ko defee xëy na laa wax de mais gis nga mbir doo bàyyi ba mu yegg fenn fii li am ci journalisme moo am ci yeneen métiers yi moo am ci mbalit mii nuy wax tey bàyyi ba Sénégal fépp nekk sën ñu ne tey jii lañ ko bëgg a raxas mais boo bëggee raxas doo ne nit ñi maa leen di raxasal da nga leen di xamal ne bu ngeen ko raxasul du set c'est-à-dire que y a le langage de la vérité qu'il faut tenir aux gens les responsables de la presse buñ ci jógul presse bi du assainir parce que autant l'État peut avoir sa volonté d'assainissement mais les patrons de presse vont voir ces patrons ñan la ñuy recruter ci rédaction yi par rapport à leur cahier de charge tu as un cahier de charge qui est là bu la ni diw nga nombre de professionnels yi nga war a am sa rédaction lii nga leen war a fay convention bi lii la mais boo bëggee lu yomb ba nga fay nit ñi ay fukki junni ay 30 000 francs bien évidemment tu vas tomber sur des gens yoo xam ni loolu mooy seen valeur bu ko defee nag ñu génn ci mbedd mi toj dëkk bi mbaa ñu joxe benn information bu daal di indi fitna dans un village wala kii ñu ne woy la presse non tout le monde est responsable dans cette situation. may fàttali mbokk internet yi rek ne ñu ngi ci seen émission Pôle Éthique ñu ngi nekkoon ci violence bi ci même rythme boobu noonu gis nañ ne insécurité bi bari na ci réew mi surtout dans l'intérieur du pays nemmeeku nañ fan yi passé ay jafe-jafe braquage ay agression nit ñu ciy faat ay nit Aladji Assane lan mooy problème mu réew mi fi ñu toll ni tey ba chaque jour mënoo toog dégg ne rey nañ nit chaque jour nga dégg baat boobu. waaw loolu moom jaaxal na ñëpp yéeme na mën nañ ko expliquer par un fait quand même presse bi tey fi mu toll ak wàllu communication site yi internet gi connexion yi partout lii amuloon bu njëkk donc yi daan xew yëpp wàllu viol yeeg yooyu daan na xew xëy na yenn yi à un degré moindre peut-être ca kenn du ko yëg donc bu nee ba mu ëppee loxo nii joxe cette impression là aussi de un presse bi am na doole communication màgg na internet gi ak modernité waaye li ci topp mooy jamono aussi ku ne xam nga ni xat na xataay goo xam ni ku gëmul yàlla mun nga verser dans la délinquance y a la drogue aussi yu ci bari xale yi di ko def nii parce que ñàkk tàggoog seen ànd ak seen sago la am na ay meurtres yu bari ay agression mais ku ànd ak sagoom du reyee nit ki nenn ni sànq rek maa ngi déglu ci émission xalaas ñuy wax ku ñu daggatee nopp ma yooyu mais nit ku ànd ak sagoom est-ce que dina def yenn boo amee jeunesse boo xam ni chômage bi dafa gangréné boobu jeunesse mais à un niveau extraordinaire sa yitte guddeeg bëccëg moo war doon di ko faj mais pas ay nekk dans la polémique moo tax ma ne li ñu naan borom caq ak borom baatu nen du benn mais mënoo nekk au pouvoir bëgg a nuru ab opposant saaga yi bari ci yéen seen camp lay jógee mais man ki leen fal sax day jaaxle kilifa bu la falee da ngaa war a jël ak meloom te ku ne nag
wax dëgg yàlla xam nga ni président Sall nga ànd ak moom nga bañ a ànd ak moom doo ko dégg ci wax ju bari benn ba ca topp doo ko dégg ci saagante xëy na ñoom nañ jéem a mel noonu opposition bi qui est dans son rôle quand même waxuma rôle de saaga dañu nekk ci rôle d'opposition pour le renforcement de la démocratie dans ce pays ñoom tam ñu koy def mais l'un dans l'autre ku ci ne defee ko ak responsabilité mais insécurité bi moom jéggi na dayo l'État est interpellé dégg naa ministre de l'Intérieur ne ñu ngi jël dinañ yokk matuwaay on va augmenter le nombre de soldats ou de policiers ngeen baal ma mais luñ ci yokk doyul ci wàllu policier ci wàllu moyen ci wàllu mobilité bi surtout parce que la police doit être dissuasive di présente dans certaines zones yoo xamante ni dafa vraiment manquer sécurité parce que boo demee ci réew yu mag yi loolu la ñu rawee même booy dox ci yenn heures yi nga gis auto alkaati wala dara sa xel na dal tuuti mais léeg-léeg nga dem ci gox yoo xam ni waxuma la alkaati mais doo fa gis sax luy nduru auto alkaati ci yooyu aussi war nañ ci gën a góorgóorlu Sénégal yemul rek Dakar. dugg nga ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiite di xarante di wax ay wax yu ñaaw ci li nga xam ne président de la république mu ngi ciy teg gëtam mais ba tey ñun dégguñu ko ci mu àddu te moom la ñu fal kàddu yu ñaaw yi nga xam ne ñi ko wër ñu ngi koy yëkkati tey lan moo ci responsabilité président de la république. lu ci responsabilité am ak moom parteem mënuma ko xam ndax bokkuma ci ñoom xëy na dinañ ko régler seen biir mais je pense que ni bu fekkee ni am na ay xaxarante yoo xam ni dafa dem ci benn niveau bi. xëy na au niveau le plus haut au niveau du sommet de l'État eggu fa xëy na bu boobaa dina wax mais li gënoon mooy balaa mu fa yegg nag mu daal di wax ak ñoom xëy na ñu ngi koy def seen biir aussi du ma fekkee les réunions en interne de la PR wala dara wax dëgg yàlla xawma ci dara mais daal du lu gën ça donne une mauvaise image du parti et par ricochet du pouvoir parce que c'est eux le parti au pouvoir moi je pense que yenn yi dafa ñaaw ca du foofu lañ leen doon xaar. mënoon na ci réew ba pare bëgg a nangu askan wa gën la gore parce que ku mel ni Ablaye Wade quand même li ko fi jëlee yombul Ablaye Wade ku ne xam nga ne tëddu fi woon di nelaw mën na am nag yu matul woon nga sikkeeku ko mais ku ne xam nga ne teg nay jéego bu la fi Sénégalais yi tegee dañu bëgg nga def lu gën li fi Ablaye doon def mais bu ñu bëggee egsi fii nag dégg leen ñenn ñi ci ñoom ñuy doxee nen ni loolu du sagal seen kilifa. ñoom bu ñu demee ba bay mën a wax yenn kàddu yi di ko wax nag ci ñi nga xam ne ñooy médias yi wala ñu koy wax publiquement ñëpp di ci jot askan wi ñi nga xam ne ñooy xale yi dañ ciy roy est-ce que du dégradation des valeurs bi ñuy wax tout le temps moo ñëw aussi ban période yow nga yaakaar ne foofu la ñu lajjee ba ñu mën a agsi fii. mais non askan bi amul benn dégradation des mœurs c'est-à-dire que nit ñi ñooy ñun la man la yow la c'est nous qui choisissons d'aller interroger ces gens-là pour avoir du buzz avoir beaucoup de vues beaucoup d'intérêt et cetera mais ñu baax ñaa ngi fi ñi ñu war a jox kàddu ñuy defar réew maa ngi fi mais bu dee yow da nga choisir ñooñee di saaga jël leen émission lëmb xam nga luy 1 heure de temps 60 minutes c'est-à-dire que juróom-benn fukki minutes ci rajo bu dee publicité benn minute bi léeg-léeg mën nañ la ca fayloo 10 000 jëm kaw. yow nga jël nit 60 minutes yoo xam ne du fay dërëm parce que émission politique bu nuy jaay amul c'est interdit un journaliste ne le fait pas 60 minutes nga jox ko xam ne ay saaga lay wax ak xaste ak tiñalante mais c'est gâchis mënul wees loolu man de rus naa sama émission pendant 1 heure ma jox koo xam ne la muy wax dara la ci Sénégalais yi mun da nga jàpp ne foofu journaliste yi tamit ñoo ci am wàll. ñooma du ñeneen. loolu lan ma ci suñu taxawaay ñun. taxawaay bu may kën yi xam nga métier bu ne da ngay yaa ngi wax assainissement sànq métier bu ne ni nga koy waxee ci police avec des bavures da nga gis alkaati bu def loo xamante ni da nga xam ne lii patron sant ko wala métier bi jàngewu ko école police noonu ngay gisee kuy def loo xam ne da ngay xam ne kii jàngewu ko ceci ah ñooñu nag mooy les brebis galeuses il faut essayer de s'en départir. tey boo yore woon baatu fi ñuy jeexale rek boo yore woon tey baatu agriculteurs yi lan nga leen di waxal ci jamono ji nga xam ne dégg nañ fi coowal semence yeeg intrant agricole yoo xam ne dugg na foo xam ne waru faa dugg wala nee nañ diw jox nañ ko diw joxati ko diw ñoo xam ne duñu ay béykat tey boo yoroon baatu béykat yi lan ngay wax pour ñoom. mais béykat yi ñoom lan lañ war a def nañ ko ñoom gëm nañ yàlla ba wut seeni tool daal di gas xam nga ku jël njiwam gas dugal ci gëm yàlla mënut a wees loolu. parce que yow du xam nga ni yow du yow yaay taw xam nga ni yow mën ngaa bay mën ngaa góob waaye mënoo taw kii tawal nga wóolu ko gas yow def nga sa waat ba pare am ngoru toog xaar ñi amul ngor nag mooy ñi ñëw laaj seen baat ñu jox leen ko ñu dem war leen représenter ak niveau bu mën a toll nag assemblée nationale o présidence o ministère o képp koo xamante ni ñëw nga yow suñu borom dénk la wërsëg d'abord nga teg ca dem di jël ay bons engrais ay marché di ca ami millions au détriment de ces pauvres paysans là yow non seulement ñime nga àq mais ku ñàkk kersa nga ci gàttal ñàkk kersa weesuwul loolu ñàkk kersa mooy fekk ñàqu
baadoolo yi nga jël ko siimee ko sa cere waaw. Alaaji Assane ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi ci njeexitalu Pôle Éthique message bi lañ bëgg nga joxe ko benn message boo xam ne soit da nga koy adressé nguur gi wala suñu ndaw ñi wala ñun média yi lan nga yaakaar ne tey mën na génnee ci yow lu mën a njëriñ askan wi. bon loolu du yomb nag Ndeye Mbose xam naa vraiment nañ ko ne waxtaan noonu rek message yoo loo ci mënti dégg Sénégal jàmm moo ko jik dama koy wax souvent à la rajo du bari wax chaque matin jàmm parce que dama xam ni réew moo xam ne amul guerre amul benn jafe-jafe ca pourtant bu fi courant coupé ñetti fan ñu yëg ko bu ndox manqué ñetti fan mais ñëpp sonn guerre xam nga ñaata weer ngay manqué loolu lépp buñ duggoon ci guerre tey moo tax ku lay woo ci ay rek bëggul saw askan ba pare nag wala fa ko wax ay du yem ci bopp borom yow da ngay toog fële ca Pataar wala Sédé Senghor wala Diamaguène Thiès aw xeer dal la xeer woo xam ne ñu ngi ko sànnantee Dakar ca doo ca dara waaw loolu nag boo ko xamee ci réew moo xam ne loxo yi jotul ginnaaw gi nen na ni hôpitaux yi xam nga ni plateau technique yi élevé wul noonu dem ak dikk bi demewul noonu ambulance yi boo ci wan ne benn doone ñaar et cetera yow boo feebaree ci àll bi ñu ne rawale leen ko Ndakaaru loola ba ñuy nekk tout tànk lañ naan dégg rawale lañ ko hôpital principal ba tey ñuy def yooyu bien que nag des efforts ont été faits vraiment entre temps par l'État du Sénégal mais réew moo xamante ni yow xam nga sa bopp xam nga ni sa yaakaar yëpp yaa ngi ko wéer a gum ci ay pétrole ki gaz da ngay fexe jàmm am fa d'abord jàmm jooju nag bu amee doon le lit de toutes les négociations ak tous les changements toutes les réformes auxquelles nous aspirons mais bu jàmm amul amoo sookul boo taxaw d'abord saa yi nag nañ ko waxante ca dee rek fitna rek lay jural génération yi ñëw ca ñun nag suñuy maam bàyyi lu ñu fi fitna lu ñu fi bàyyil jàmm bañ nañ ko ba bu dee ci diine ji jàmm lañ ko xeexee ak seeni kurus bu dee ci état gis nga li Senghor def fexe na ba taxawal administration fort et vraiment de haut niveau ba toute la sous-région fi leen doon jàng see Abdou Diouf ñëw bay waaram Abdoulaye Wade ñëw kenn mënul xëy ci benn mandat ñaar ba ñett def lépp yàlla mi mën lépp sax ba muy taxawal àddina daa noppalu dimanche ca loolu njàngale rek xam nga ku ne xam nga ni yàlla du sonn yow ngay nit kese nga ne yooyu danaa toog man def lépp en un jour non da ngay def li nga mën ak yéene keneen ñëw eggale mais ku ne na conscient que ni rek fu mu taxaw war na faa ba dara li bon ca di gàcce mooy ñu dénk la dara ba nga dem nga jóg aw neen nekk fa waaw. kàddu yi am na solo waaye tam ñun li ñu gis tout le temps ci Alaaji Assane am na solo Alaaji Assane lu tax mu mën sañse loolu moom xam naa sànni xeer la rek xaw ma mën sañceem déet daal waaye xam naa dinaay fóot dinaa ko passé parce que li may wax xale yi mooy loolu c'est-à-dire que gis nga nit da ngay fonk sa bopp avant que nit di la fonk nga fonk sa bopp boo dee journaliste nga fexe ba métier bi ngay exercer nga mën ca as lëf langue ba nga koy jëfandikoo nga maîtriser ko parce que sénégalais ku ne xam nga ni du ñëpp mais gaaw a xeebaate am na fi boo ñëwee monsieur Diw journaliste nangam commencé gi foot waaja bu dee politicien surtout day defaraat karawaat ga xoggaliku xeeb la jàll keneen noonu boo ñëwee ci moom soli sagar noonu boo ñëwee ñaan ko noonu boo ñëwee wax ko sa soxla noonu donc yooyu yëpp nga fexe ba tënk ci sa bopp suñu kilifa yu baax yi notamment sëñ Touba da koy wax fexeel ba sa njàmbat bu ci dëkk del doxee noo xam ne ku la gis foog ni amoo dara amoo tawat amoo njàmbat alors que gis nga loolu mooy ak gore sénégalais yi nag la majorité noonu la ñu mel moo tax dirigeants yu bari sénégalais yi dañ leen yàgg a nax dañuy toog ak seen dignité sonn moom wees na vraiment fu ñu ko sonn natt ci wàllu social gi Sénégal léegi nit ñi dañuy ñaan ñun ñi nga xam ne on est en contact direct chaque jour avec ces gens là mais ci nag ñaan dafa metti mais les gens sont à ce niveau pendant ce temps tu vois des gens qui ont été nommés jox leen oto carburant kër mais ñooñu waruñ nangu askan wi gën leen gore am na relation yoo xam ni boo koy seet ba seet ko da nga naan ñii daal duñu ay gor ñëpp nag du ma ko beral kenn ku sénégalais yi dénk sa baat jox la les moyens de travail ci liggéeyoo leen wax dëgg yàlla loolu mooy nga nangu askan wi gën la gore te ku ne war nga moytu loolu nañu toujours di yëngu guddeeg bëccëg ci lan mooy gën a wàññi coono askan bi lan mooy gën a développer réew mi mais réew moo xamante ni on est indépendant depuis 1960 aujourd'hui en 2019 on parle de taal añ reer ndékki bu ñu xëyee nit ñëpp li ñuy wax mooy lan laay taal añ lan laay taal reer la question alimentaire n'est pas encore réglée balaa ngeen di tiitaru réglez-moi d'abord cette question alimentaire parce que les gens au-delà du manger ont droit à d'autres commodités de vie war nañ mën a dem ba sénégalais ku ci ne am oto ku ci ne am téléphone sa kër ku bëgg a voyager avion dem mais ce minimum là amaguñu ko bu ne nous réglez pas ça vous mettez à vous chamailler c'est de bas niveau.
dégg nañ ni mu waxee tey moom xam naa ne sama dernière question bi fa nga doon génne li nekk ci sa xol te ñu ngi ciy kontaan bu baax nag parce que bu ñu toogee ak yow dañuy bëgg ngay wax li nga xam ne moom ngay yëg te noonu nga koy defee saa su ne te li ngay yëg tout le temps dafay jëm ci askan wi li askan wi di métti yi ñuy yëg moom ngay génne di ko wax pour nit ñi jëlee ci jàngat loolu nag dañ la ci jaajëfal Alaaji Assane ndax mën nañ ne li Sidy Lamine di wax la voix du peuple am na fi ba tey. mais liggéey loolu c'est ça la quintessence du métier que nous pratiquons c'est-à-dire que ñun bu ñu accepté dem jàngi dugg ci rajo yi ne ñun dañuy def wolof bi ak lu muy jural yëpp au début parce que léegi sax nit ñi comprendre nañ au début dañoo am sax xeebeel di nga janoog nit sax mun na kii dégg est-ce que dégg na tubaab complexe yooyu nga xam ni tubaab bi ca d'ailleurs c'est là où ils sont un peu dangereux par rapport aux autres colonisateurs tubaab da lay coloniser ba coloniser sa aada coloniser sam xel ba yow nga dem ku sol lu rafet mbaa mu sangu sax nga ne da ngaa tubaabee dafa ni yow moom li gën yow daal yow li yées li nga gën c'est-à-dire que dem nañu ba jàpp ni français bi moo ëpp daraja wolof xam nga loolu gàcce la ci ku xamul ñun jàngi nañu français jàngi anglais jàng seeni philosophe ba pare jàng suñuy philosophe ñun li sunu sëriñ si di wax fii ak suñu philosophe yi moo gën foofu ñoom la ñuy wax mais nañ koy waxee la wuute am ak ñoom ñu daan bind ca fii ñu bari daawuñu bind loolu rek la nous sommes un peuple de tradition orale peut-être mais la suñu maam yi wax daan ko jàngat moo gën ñoom la ñu doon wax mais encore faudrait-il aller l'apprendre il faut encore faudrait-il l'apprendre aux jeunes pour ñu xam ne ñoom am nañu lu ñu mën a répliquer ñële mais tant que loolu amul complexe boobu dafay wéy moi je pense que boo nekkee ci métier bii di tasum xibaar te mënoo jottali tawatu askan wi lu may yow di wut buzz ak wut am ciiw ak di wut xëy na ku la woo ci séddoo parce que réew mi aussi les gens pensent certains que festin la mais on y va l'histoire dira mais loo ci mën di dégg nag dëgg rek mooy mujj en toute chose donc moo tax loo ca ne rek def ko sacerdoce commission muy journaliste bi di jàngalekat bi di médecin bi ku ci ne à ton niveau parce que am réew naam le numéro 1 mooy jiitu ci lépp mooy le président mais ñun aussi nous sommes les principaux acteurs bu fekkee ni kenn bayul sa waar moom dafa fekk tool boo xam ne dina ko mën a manager. ñoo ngi lay jaajëfal Alaaji Assane ci sa temps bi nga ñu may tout en sachant que yombul ñu jël ci sa minute 5 minutes sax yombul waxatuma la ak temps bi yëpp ñu jël ci yow ci suba si ni ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci loolu. jërëjëf kontaan naa loolu Ndeye Mbose vraiment ci waxtaan ak yéen Sénégal Live ci waxtaan wi wax dëgg yàlla di jégalu ñëpp lépp luñ ci wax mu baal ñu ko wax dëgg yàlla suñu matadi la lépp lu ci baaxit suñu borom la di gërëm sa caméraman bi sëñ Fall vraiment di leen encourager di ñaan suñu borom gën leen jàppale dëgëral leen ci liggéey bi parce que waaye ngeen di leen conseiller rek lu gàtt mooy ngeen am modèle parce que nit day am wéeruwaay nit day am royukaay waaw ñun xëy na ci tànk yooyu lañ jaar ba fii balaa bës di ñëw ak leneen di ñëw mooy li ñuy wax rek nit boo jàngul métier ba mu mokk tëb rek di xalaat la nga cay fayeeku mën ngaa fayeeku benn yoon ñaari yoon waaye du ñett waaye bu mokkee di nga ci fayeeku ba keroog suñu borom di ko dakkal waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñun yéen suñu modèle ndax li ma ko waxee sànq du ñëpp ñoo am occasion wala ñoo am chance toog ak yéen ngeen leen di xamal naan la defal ni ak waxel ni donc bu ñu yàlla boolee ci ñooñu même bu dee benn fan dañ ci sant yàlla di leen ci remercier ñu leen di jaajëfal bu baax a baax yéen mbokki internet ci seen teewlu bi ngeen di teewlu seen émission Pôle Éthique di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allah ak beneen modèle comme d'habitude merci beaucoup.